Modou Lo ñu gën ko xam ci Modou Xarañ Lo Modou Lo nag tey bu ngeen ñu toppee dinañ leen wax fan la jaar ba yegg si fii mu yegg si nii ñan ñoo ko daan ñan la daan ak kan la match niilal ba tey mu déggu roi des arènes topp leen ñu wax leen kan mooy Modou Lo. Modou Lo nag am na 24 combats am 20 victoire ak ñetti défaite ak benn match nul. Modou Lo am na ñaar fukki combat ak ñeent am ci ñaar fukki victoire am ci ñetti défaite ak benn match nul. ñu ñëw ak yéen ci ay palmarès Modou Lo am victoire yi nga xam ni moom la joto am ci làmb ji. Modou Lo moo daan ku ñuy wax Pape Sène numéro 2 le 4 février 2006 Modou Lo moo daan ku ñuy wax Aliou Seye numéro 2 le 11 février 2006 Modou Lo moo daan ku ñuy wax Pape Bouba Diop le 2 avril 2006 Modou Lo moo daan ku ñuy wax Serigne Diouf le 14 mai 2006 Modou Lo moo daan Khadim Diallo le 15 juillet 2006 Modou Lo moo daan Laye Bey le 3 décembre 2006 Modou Lo moo daan Doubalès numéro 2 le 22 avril 2007 Modou Lo moo daan Cheikh Niang le 12 mai 2007 Modou Lo moo daan Tafa Boy Bambara le 6 janvier 2008 Modou Lo moo daan Papa Sow le 25 mai 2008 Modou Lo moo daan Paul Maurice le 6 juin 2008 Modou Lo moo daan Boy Kayré le 27 juillet 2008 Modou Lo moo daan Balla Diouf le 8 février 2009 Modou Lo moo daan Issa Pouye le 26 avril 2009 Modou Lo moo daan Baye Mandione le 9 août 2010 Modou Lo moo daan Gris Bordeaux le 15 juillet 2012 Modou Lo moo daan Eumeu Sène le 31 janvier 2014 Modou Lo moo daan Gris Bordeaux le 31 juillet 2016 Modou Lo moo daan Lac de Guiers numéro 2 le 28 janvier 2008 Modou Lo moo daan Eumeu Sène le 28 juillet 2019 kon Modou Lo daan na Eumeu Sène ñaari yoon. Modou Lo nag am na ñetti défaite yi nag Balla Gaye 2 moo ko daan ñaari waaye Bombardier moo ko daan benn bi le 21 mars 2010 ci la ko Balla Gaye 2 daan ak le 13 janvier 2019 ci la ko Balla Gaye 2 daan waaye le 25 juillet 2015 ci la ko Bombardier daan waaye nag am na benn match Modou Lo nag benn match ni la am ci digganteem ak Lac de Guiers 2 muy le 4 avril 2011 ñu leen indiloon tey nag mooy Modou Xarañ Lo ay combaawam nag musul yomb yoonam nekk lu metti lool waaye dafa xuus ba tey mu dégg roi des arènes. Modou Lo nag bokk na ci mbër yi gën a xarañ ci làmb ji non seulement bëre bi dafa ñor xomb waaye xeex bi dafa ñor xomb mooy seul mbër bi nga xamante ne seetlu nañ ci dugam day dóor waaye ci génnam day dóor moo tax noonu la bëree ay victoire yoo xam ne ay kaawoo la. Modou Lo nag bokk na ci mbër yi ëpp mbooloo fii ci Sénégal saa bu jógee Parcelles unité 1 ba 26 ñëpp ay jóg topp ci ginnaawam nag Modou Lo lañ leen ba beneen yoon incha allah.